amee Cheikh internet de Kër Ndanane TV asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ku nekk fi nga nekk maa ngi la fay fekk di la jox sama loxo di la wax maa ngi lay béggee di la jaajëfe waa nag Kër Ndanane TV dafa wàccaat fi nga xamante ni moo di Sénégal comme ñoom nee na Sénégal moo ko ñor dafa ñëw fi nga xamante ni mooy département bu Foundiougne village bu ñu naan Kër Bakary Cissé ñun ñi nga xamante ni waa Jolof agricole marque Kara ñooy suñu ay sponsor ñu gunge si leen ñu ñëw ci tool bi car macha allah su ngeen gisee li à perte de vue du ngeen gis dara lu dul verdure fii nag mu nekk toolu xaal instant yi nii sa sama partenaire yaa ngi nële ci kaw dañuy daal di doxantu rek xool li nga xamante ne mooy xew fii bu ko defee ñu faram fàcce leen lépp indil leen ko dañuy daal di doxantu su ko defee ñu wan leen lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko loo xamante ni dafay dufa seeni bët parce que bay ci xew bi la bokk d'accord topp leen bu bokk salaamaaleykum gars yi kon nu ma ko waxee woon rek ku xam Kër Ndanane TV xam partenariat am ak waa Kara bu Jolof agricole tey nag ñu déplacé wu ñëw fi nga xamante ni moo di Passy comme ni ma ko waxee woon rek ñu fekk fi ki nga xamante ne technicien producteur la di Fallou Mbodj dëkk ba Thiès nag may ñëw fi nga xamante ni mooy Saloum fi gën a tàng ci Sénégal réalisé fi loo xamante ni si ku ko gis rek di nga ne eskay donc Fallou asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah. ñu nuyu leen ziar leen jaajëfal ñëpp comme ni mu ko waxee Fallou Mbodj technicien producteur dëkk ci diwaanu Thiès di yëngoo fii ci Saloum ak ci diwaanu Waalo waa tey jii moom fii ci Saloum la ñuy wax tey jii le 11 novembre 2021 fii ci diwaanu Saloum région Fatick département Foundiougne arrondissement Djilor ci commune bu Diagane Barka. am na solo trop comme ni mu ko waxee rek bu ñu nee Saloum rek. xam tàngaayam climat bi nga xamante ni daanaka rek bay fi dafay nekk loo xamante ni lu jafe la mu réalisé fi comme projet boo xamante ni macha allah ñu gis na fii instant ñi ngi taxaw ci benn toolu xaal. jërëjëf mbokki Sénégal jërëjëf ñi nga xamante ni ñoom laa àndal mais nag di jaajëfal bu baax suñu client bi nga xamante ni tey moom lañ seet si muy sëñ Fallou Mbodj nekk technicien producteur. dëkk Thiès waaye tey Saloum lañ ko fekk yaakaar naa dañ ko fekk Waalo tamit mu doon koo xamante ni vraiment li ñuy jóg bariwul mais résultat yi muy def moo waral tey ñu jóg tey ndax gis nañu tey li nga xamante ni moom la réalisé ci wàllu Kara Kara nag di nekk marque boo xam ne benn engrais la boo xamante ni biostimulant moom lañ ko ma tuddi NPK la benn des biostimulants mu nekk engrais boo xamante ni engrais la bu nekk miracle la je peux dire ndax du début jusqu'à la fin bi ngay repiquer ba ma mee 10 jours ba keroog nga koy récolter phase bu nekk rek Kara mun na intervenir mu nekk benn engrais foliaire mais aussi tamit mën nañu ko def ci wàllu fertilisation donc loolu benn affaire la mais aussi tey li ñu mën a wax rek mooy bi ñuy yàlla defee ñu indi ak Kara ak léegi yàgg nañ dem fu nekk mais gis nañ tamit aussi tamit résultats yi li ci gën a yéeme mooy fii Saloum ñu gis fii toolu xaal boo xamante ni ni mu naatee ni am verdure dafay difficile à ce moment là ñu am ko parce que tawatul mais gis ngeen bu baax ni ko Kara def Kara bi nag mooy dafay yokk photosynthèse bi maanaam aussi tamit dafa yokk rendement gis ngeen bu baax que ni xaal bi ni mu mel loolu nag moo tax tey ñu ñëw fi seet si Fallou Mbodj Jolof agricole nag mu ngi nekk kilomètre 50 sur la route de Thiès di distributeur intrant agricole mais aussi yore marque bi nga xamante ni mooy Forcrop di engrais boo xamante ni ñu ngi koy importer depuis Espagne mais aussi yore beneen marque bu tudd Cristal mais nag suñu engrais bi nga xamante ni moom la Sénégal yëpp gën a xam ci ñun muy Kara marque bi daal mu ngi noonu Kara moom la producteur yëpp di wër mais képp koo xamante ni mooy en plus mooy nekk le secret des petits producteurs maanaam producteur bu ndaw bu nekk soo bëggee nekk bu mag da ngay jëflante ak Kara loolu nag moom lañ ci bëggoon a sànni pour xañ na peut-être ci kanam daan ci gën a yaatal incha allah jërëjëf. waa kàddu yi am na solo lool macha allah comme ni ma ko waxee rek fii nga xamante ni moo di Saloum nekk zone boo xamante ne dafa tàng trop 45 degré sax dafay egg ñu réaliser fi li nga xamante ni moo di mbay mi nga xamante ni moo di mbayu xaal te tamit boo gisee xaal bi mu nekk ci anam boo xamante ni dafay dalal xel donc Fallou gis nga tool bi macha allah ni mu yaatoo nii foo mënti xool à perte de vue doo gis lenn lu dul lu vert
loolu ban secret la ginnaaw bi ma déggee li monsieur Ndoye wax am naa certitude que ni xam naa ne sax secret bi foofu la jógee mais bëgg naa nga gën ma ko faram fàcceel parce que nettali moom ci làmmiñu borom la dàqee. waaw loolu dëgg la waaye bala ma àddu damay corriger Ndoye fi ma ko corriger mooy moom mooy distributeur bi waaye xamul Kara waaw xamul tax ma ne xamu ko damaa dégg mu ne NPK di lim waaye li Kara làmbool lépp limu ko wala ma ne xamu ko lii nag wax ci loo xam la ndax wolof dani la mu saf ko macca ko xam waaye man mën naa ci wax dara wolof tegaat seen ni weddi gis bokku ca xam nga wax ji li muy bari bari man ngay wax te doo wane dara waaye fii ku xool fii lu buddi tegaw da ngay xam ni tungu ni du teew ñuy nataal li Kara def ak li Kara wane moo ngi nii Ndoye nag su ma lay corriger mooy da ngaa wax NPK yam ci képp kuy bay di nga soxla NPK waaye dina am leneen loo soxla muy ay oligo élément yoo xamante ni dañ koo dëxëñ ci benn bouteille muy bii ngeen di gis nii muy Kara kon Kara yemul ci NPK ndax NPK soo koy lim da nga koy lim ci ñett muy azote phosphore potassium mais am na yeneen oligo élément yoo xam ne soo ko doon lim tey mën ngaa àgg ci nombre de 18 jàpp naa ne tey Kara lamboo na yëpp kon Ndoye boo tuddee Kara ba pare wax yam ci NPK day mel ni daa am yoo fàtte donte nag yow yaa koy waaw yaa ko distribuer waaye ñun nag li si xam romb na sax li ñu wax ndax yàlla dafa dogaloon ñu doon bay doon am ay résultats ci fleuve Sénégal gépp xam ko ndax boo taxoon waalo tey nii Fallou Mbodj producteur ñu am lu la wax fii maa ngi fi doog a def 2 ans nëga ni daaw laa fi ñëw sama 2e année man maa ngi koy soog a dugg nii waaye soo fi taxawee ñee di ma dégg ne ay Saloum lañ waaye soo ne Mbodj it dinañ am luñ mën a wax waaye nag du Mbodj kese de dëgg la nag comme ni ma ko waxee sànq ci njëlbeen gi bëgg-bëgg baa ngi fi volonté baa ngi fi waaye nag am na secret boobu nag laa am yéene partagé ko waaye li ma ci mën a jëkk a wax mooy Kara la kon Kara la boykat yi Kara la képp koo xamante ne bëgg nga production bu rentable bu baax boo xamante ni ku dugg sa tool rek dafay taf gémmiñam seetil Kara te yamul ci lool de dañoo commencé ci xaal yeneen ak yeneen ñi ngi ñëw maa ngi seen tool boo xamante ne fële lukki na sama bët donc su ngeen ma toppee di ngeen xam ne Kara rek moo wóor nañ leen dem. waaw comme ni ma ko waxee woon sànq rek ñu ngi nekkoon si tool boo xamante ne toolu xaal la tey tamit ñu ñëwaat fi nga xamante ne léegi nii dañu ñëwaat si benn tool boo xamante ne toolu xaal la mais suñu gisee fii nii moo ëpp fukki junni yoon fi nga xamante ne fa la ñuy jógee te gis naa ne même rentabilité bi moo fi nekk ma leen di fàttali que ni ñun waa Kër Ndanane TV dañu ñëw fi nga xamante ne mooy Passy ànd ak waa Jolof agricole bi nga xamante ne ñoo nekk 50 kilomètres de Thiès seen numéro téléphone nekk 77 650 22 47 ak 76 347 75 47 adresse mail bi di jolofagri@hotmail.fr donc damay bàyyi ki nga xamante ni moo di Fallou Mbodj mi nga xamante ne moom lañu fekk si fii mu def présentation expliqué ñu ba mu gën a leer ci nopp askan wi. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi technicien Fallou mooy nuyoo di siyaar ñëpp jaajëfal ñëpp technicien Fallou ki ko xamul mooy benn technicien producteur la bu dëkk diwaanu Thiès di yëngoo fii ci Saloum ak Waalo waaye li cëpp moom fii ci Saloum la ndax tey Saloum lañ nekk tey jii le 11 novembre 2021 fii ci région Fatick département Foundiougne commune bu Diagane Barka arrondissement Djilor fii ñu taxaw nag doon benn 10 hectares doon benn coopérative ñu koy wax bi Baye Barça bay ci seen slogan bu am solo boobu ñu amoon ay gan partenaire Abdou Ndoye Jolof agricole
moom doon suñu xarit suñu soppe suñu wëlëre tey jii nag yàlla dogal mu ñëwoon seet si tool yi jóge ba kilomètre 50 ci yoon Dakar loolu moom ci Thiès ci région Thiès la waa 10 hectares yi ñu leen wan yàlla dogal na mën naa ni li ko saxal mooy ndoxu nawet waaye nag du ndoxu nawet moo ko andi ba fi mu toll tey am na nuñ ko liggéeyee biñ ko liggéeyee am na kun ci àndal am na itam secret yu ci am secret yooyu ci am nag bañ ci mën a jëkk a lim muy CRA am na yeneen yoo xamante ne CRA nag ki ko xamul du aw tur wala aw tur la fii ci Sénégal nag sëñ Modou CRA waaye CRA bii may wax tey CRA engrais la foliaire NPK ak yeneen oligo éléments yu dëxëñ ci biir loolu xam naa suñu demee ba ci biir dinañ ci gën a yaatal oligo éléments yi nga xam ni moo ci am ak résultats yi nga xamante ni CRA mi ngi koy wane rawatina fii ci Sine Saloum. bi nekk tudd Forcrop nekk produit espagnol yàlla def Jolof Agricole di ko distribuer ici au Sénégal ñu ngi nekk kilomètre 50 comme ni nga ko waxee sur la route de Thiès yàlla def nag ñu am ci yeneen produit yoo xamante ni ku mel ni cristal di base NPK bu ne NPK nag mooy azote comme ni koy Fall di waxee azote phosphore potassium mais li ci gën a neex rek mooy dafa am ay oligo éléments yoo xamante ni moom la cristal lambo si la ñuy jëkkee ñu am ci 1343 mu nekk base phosphore aussi ñu amaat ci 15-5-30 mu nekk engrais boo xamante ni engrais d'entretien la à base de potassium mais aussi li nga xamante ni tey moo mën a remplacer urée bi nga xamante ni nekk na pénurie au niveau national et international mooy le cristal 20-5-5 boobu la ñuy proposé cette année pour képp ki nga xamante ni amul urée wala mooy engrais alam bi ko olof yi di waxee mooy mën na remplacer ak suñu gamme bi tudd 20-5-5 bu ne 20-5-5 nag mooy 20% d'azote mooy tax mooy yore végétation bi moom mooy yore feuillage bi léegi nag ñu tegaat ci beneen bu tudd 1343 képp ku wax phosphore azote phosphore nga ciy teg mu nekk base phosphore mu 1343 40% de phosphore la am foofu plus des oligo-éléments aussi donc ça veut dire nekkatul comme MAP parce que bu ñu waxee phosphore rek xelu Sénégal yi bëri dañuy dem ci MAP donc mais ak DAP donc à la place nag cristal 1343 mën na def sax loo xamante ni MAP defu ko parce que am na ay ferñeent yoo xamante ni moo ngi ci biir te amul ci DAP suñu ñëwaatee ci beneen bi ci topp mooy le 15-5-30 15-5-30 base bi 30% de phosphore la bu nee 15 5 et 30% de potassium kon base bi potassium la mais aussi tamit li ciy gën a yokkaat rek mooy dafa am ay oligo-éléments yoo xamante ni mi ngi ci biir 15-5-30 boobu mu ëpp doole sax mu nekk un engrais complémentaire ci wàllu lu mel ni nitrate de potasse mën na ko remplacer aussi tamit mën na ci def leneen lu nga xamante ni sax nitrate de potasse mënu ko ci def ñu am ci triple 17 boo xamante c'est un engrais équilibré 17-17-17 la mais en soluble aussi ça veut dire bu nee soluble mooy engrais bi nga xamante ni mën nañ ko jaarale ci ferti-irrigation mooy ci goutte à goutte ñuy def aspersion tamit mën nañ ko utiliser parce que une fois mu seey rek mën na dem ci partie yëpp ñuy def ay pivot aussi mën nañ ko utiliser parce que mën nañ ko seeyal bu asperger ko ci kaw plante bi te boobaa racinaire lay def en même temps double ki lay def foliaire en même temps kon donc gamme bi cristal bi on a que 4 engrais mooy le 25-5 le 13-43 ak 15-5-30 plus le triple 17 bu ñëwee nag ci gaamu Forcrop bi nga xamante ni yaatu na trop ci ñun mais ñu am ci ay tànn ci yi nga xamante ni maanaam moom lañ ci gën a wax ñu jëkkee ci ku mel ni Radix Team Radix Team aracineur la mooy ñi nga xamante ni dañuy def goutte à goutte ñu bëri dañ leen koy conseiller ci début bi ñu nekk début phase pépinière yi parce que ñu ngi may wax sànq rek ne ñu bëri dañuy pépinière mu seey bëri na ci phénomène bi yaatu la mais aussi tamit pépinière dañ ko war di accompagner li ñu koy accompagner nag mooy képp ku wax pépinière rek wax racine reen bi parce que bu reen bi xësee baax rek pépinière bi day réussir nit mën na échec fekk ñaan tàngaay bi la fekk da du tàngaay bi mais da nga ko échec ci racine ba aussi da nga ko échec ci forte de semis parce que dafa bëri léegi moment bi ñuy njëkkante ku nekk di parce que agriculture challenge la da ngay teel a bay baa nga mujjee bay mais boo bàyyee ba ñëpp jógandoo mën nga bañ a am résultat yi nga xamante moom ngay xaar mais comme que da ngay teel a jóg da nga ci semence dafa cher en même temps
da nga ciy boole di ci def engrais yi nga xamante engrais de qualité la mais aussi mën na ko gunge ci pépinière bi Radix Team nag moom la ñuy proposé comme ñi def pépinière mais en même temps ñi nga xamante ni dañuy doog a repiquer ça veut dire soo pépinière ba pare ba buddi ko di ko transplanter dem feneen il faut nga am lu mel ni Radix Team pour moi parce que anti stress la aussi parce que plante comme nit rek dafay am stress soo ko buddee moment boobu noonu dina lax soo ko dee jëmbat mu sëgg dafay baax na nga jël Radix Team si gaamu Forcrop bi la bokk moom la ñu proposé képp kuy repiquer ak ku yor pépinière soo demee ba ci biir nag lu mel ni soble ngay xalaat di nga am ay racine rose maanaam racine bi nga xamante ne feebar kooku tamit dañ koy proposé pour ñi nga xamante ni dañ koy jànkonteel problème yu mel noonu beneen bi ci topp mooy suñu waxee tamit am nañu NPK yi lu mel ni 721 nga xamante ni Sénégal yi xam nañ ko yàgg na fi depuis plus de 10 ans xam nañu lan mooy 721 NPK la base en phosphore base potassium mais nag am nañu beneen produit engrais boo xamante ni mën na remplacer totalement urée te foliaire lay doon muy Forcrop N 33% d'azote déjà ak na soufre en même temps kon ñu ngi proposer ren gis nañ ni urée amul ci àddina bi mais Jolof Agricole indi na benn engrais boo xamante ni moo gën a moins cher que urée te mën a def lu urée mën a def loo xamante ni urée mënu ko def mooy le Forcrop N base bi amoo 33% azote ammonical la nga xamante ni soo ko traité dans 3 jours 4 jours da nga gis ay résultats donc cette année suñu produit bi nga xamante ni vraiment mooy produit phare bi Kara la ñuy proposé ak Forcrop N pour ñi nga xamante dañu am ay manquement en azote donc kon xel yëpp tey jii jaaxle nañu fu ñuy jëlee urée mais Forcrop N peut faire le mieux mën na def lu ëpp solo sax urée bi ñuy xamante ni moom lañu tàmm di gis donc beneen bis des aussi mooy le Forcrop K Forcrop K mooy K bu ñu ko déggee mooy potassium ñu gisoon ni tey 18-20 aussi tamit gis nañu raar na muy produit boo xamante ni raar na trop actuellement manqué na Jolof Agricole aussi proposé na aussi Forcrop K nga xamante ni engrais foliaire la boo xamante ni lépp lu 18-20 mën a def nitrate de potasse mën ko def Forcrop K mën na ko def c'est parce qu'il a 45% de potassium kon gis nañ ni kon amatuñu njàqare fan la ñuy jëlee potasse suñu ay plante kon proposition bi ñuy def foofu rek mooy le Forcrop K xamante ni 45% de potassium la moom xëy na den ci gën a yaatal ku ñëw tamit Jolof Agricole di nga fa fekk fiche technique yi di nga ci fekk aussi yeneen yaatal yu gën a leer ci suñu ay techniciens yi nekk sur place bi nga xamante ni nag moom la ñuy jógee mooy dañuy ñëw ci xam naa nag boobu moom mooy l'acide humique acide humique ñun am nañu base acide humique boo xamante ni bu ne acide humique nag il faut nga xam ko mooy engrais organique la boo xamante ni pour defar suuf la parce que suuf yi yàqu yi nga xamante ni par exemple dañuy néew dañuy am ay matières minérales yu manqué wala ñu manqué matière organique léegi amatul sens ngay dem wuti ji ay fumier nag ay fu nekk parce que mënoo yor du solo 50 hectares wala 100 hectares di utiliser ay fumier mënoo ko dajal léegi nag ñu indi ñun acide humique boo xamante mu ngi tudd Solom As15 boo xamante ni dafay mën a remplacer fumier boobu ci sa biir tool ça veut dire le temps que ngay dem di ko jënd ji transporter ay charrette di yóbbu am nañ ci ay produits yoo ay 5 litres la c'est moins cher mooy gën a yomb soo ko injecté ci suuf bi rek mën na dundalaat ca suuf ba nga xamante ni nga ko ni mën na sax tey jii ci xaal bi ñu fi nekk suñ ko nekkoon ci goutte à goutte mën na ko yokk rendement boo xamante ni donc dina la yéem donc loolu tamit am Jolof Agricole fexe na ba disponible na ci gaamam aussi mais Kara bi nga xamante ni nag moom la ñuy gaam bi yaatu na am na ay biostimulant am na ay correcteur de carence am na ay yu yëpp a ngi ci biir xañ na ku ko soxla ci numéro boobu mu wax sànq koy mën a amee 77 650 22 47 peut-être boo ci wootee wala le numéro 347 75 76 347 75 37 37 oui donc loolu moom mooy li nga xamante ni mooy numéro yi nga xamante ni moom mooy numéro Jolof Agricole yi mooy le 76 347 75 37 non c'est 37 donc mbir mi foofu la ñu mujj ak produit bi nga xamante ni mooy Kara foofu dañ fiy taxaw nag xañ na peut-être gars yi di ngeen ci ñëw ci kanam tuuti Kara nag mën naa ni miracle la maanaam lu yéeme la ndax bi mu ñëw ci Sénégal ak léegi ci ñaari at la yàlla def Jolof Agricole di ko distribuer partout dans le Sénégal képp ku ko bëgg
man am nañ nag ay partenaires distributeurs yoo xamante ni amee nañ ko ci zone boo xamante ci zone des Niayes ku mel ni Jibi Ndiaye mu ngi fa ku mel ni ba ak su Mboro bi jusqu'à Thiès aussi ba Potou foo dem ci boutique yi di nga fa gis Kara muy suñu ay produits li ñu mën a wax foofu rek engrais la boo xamante ni weddi gis bokk ci cette fois-ci du ma fi nekk di wax li mu mën ay producteurs yu ko utiliser ay producteurs yoo xamante ni ñoom ñooy taxaw wax li ñu gis ci Kara yàgg nañ def ay vidéo yu mel nii yàgg nañ def ay journée porte ouverte yu mel nii mais dañuy bàyyi ak producteurs yi ñu wax li nga xamante la ñu gis en tout cas ñun ñu ko indi Sénégal xam nañ bu baax li nga xamante ne mooy Kara engrais la nag la engrais bi tur bi moo tudd Kara Kara nag ci suñu làkk réew wala suñu réew am na lu muy nirool tur bu muy jël muy Kara donc mais nag engrais la boo xamante ni loo ci wax rek ci yéeme passé na ko donc ci début nga repiquer ba keroog ngay récolter à chaque fois mën nga ko utiliser dina yokk ay rendement dina yokk li ñu naan photosynthèse maanaam parce que bala nga naan naam ne fa tey jii bu fekkoon ni toolu xaal bi ñu jàkkaar lool boo gisee gis xob fële rendement bi ñëpp xam ngeen ni rendement bi demee noonu mais ku la ëpp photosynthèse maanaam mooy xob rek moo la ëpp ay rendement te ci moom loolu la gën a gaaw mooy début bi dina ko jox photosynthèse bu baax nga xamante ni xob yi dina sëq dina fi en même temps aussi pollinisation bi aussi dina ko accompagner mooy ci wàllu floraison ak nouaison léegi bu ñu jógee ci côté boobu nag grossissement de fruits lay indi maanaam bu ne grossissement mooy bu doom bi yaatoo rek bu ngandee rek rendement bi ngand aussi bari aussi donc loolu nag si la ñuy joxee kàddu gi producteurs yi nga xamante ni peut-être ñoom ñoo sabablu tey ji ndaje bi ñu mën a wax tamit jàkkaarloo ak sénégalais wax leen ni leen vraiment ñun dey gis nañu lu ñu yéem ci wàllu engrais ndax engrais yi bari na concurrence bi bari na mais Kara moom mooy ki nga xamante ni vraiment baykat bu ndaw bu bëgg a nekk baykat bu mag si moom ngay làmbool kon ñu ngi lay delloo kàddu gi asalaamaaleykum. di leen jaajëfal ci déplacement bi nga xam ne def ngeen ko ñu kontaan ci lool ndax baykat moom boo ko fekkee ci mbay rek fekk nga ko ci lim bëgg te ñun bay ci lañ juddu ci lañ yaru ci lañ xàmmee ci lañ dund ba toll fii ñu toll kon lépp luy jàppale mbay rek ñun dañuy ànd ci loolu dañuy encourager loolu dañuy ñaan tamit loolu jëm kanam ba tax na ku mel ni technicien Fallou tey bi ma ko waxee dama bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw ndax mbir la moo xam ne luy jëmale suñu dëkk kanam la ndax Saalum li ñu xamoon comme ni ko sëñ bi waxee léegi Saalum li ñu xamoon mooy bay gerte bay dugub heure bii bu jotee buñ paree ci tool yi balaa ñu fay delluwaat mois de avril mois de mai loolu lañ xamoon léegi nag xëy na ñu ngi dugg ci maraîchage bu baax a baax te gis nañ ne maraîchage mu ëpp rendement ndax benn hectare u mboq tey nga bay ko nga bay benn hectare u maraîchage mun na ko doubler tripler mun na ko mat sax 10 fois kon daal duñ def lu dul di leen jaajëfal wax dëgg yàlla produit yi ngeen ñu indil man Kara dégg naa turam avant may yegg si fii parce que am na benn bis ñuy waxtaan Ibrahima Mbale moo ko keroog fa laa njëkk a déggee turu Kara moom laa dégg mu tudd Kara kon nag indil ngeen ñu li nga xam ne bëgg nañ ko ndax ñun luy jëmale suñu agriculture kanam rek loolu moom la ñuy wër waaw kon nag ñu ngi leen di ñaanal wax dëgg yàlla déplacement bi am nañ ci kontaan te am nañ ci fierté wax dëgg kontaan nañ ci loolu sëñ Bindo yi ñu wax rek ngeen gën a produit yi ni mu mel nii loolu moom dafa nekk loo xam ne dama leen koy sas ni produit yi mel bu ci dara changé parce que nag ñëpp testé nañ ko ba ne baax na ñu bëri testé nañ ko ba ne baax na kon bu ci dara changé loolu moom dama leen koy dénk bu dara changé ci produit yi Kara ay kiraama la bari xañ na nag ñu bëree bëri mënuñu koo comprendre parce que damaa yoroon benn xaalu melon jëmbatoon ko ji ko fële booba si tàngoor metti na lool te xam naa ni booba doo période xaalu melon mais wax dëgg yàlla bi ñu ko essayé bi ko kii benn 5 litres la ma fi indiloon ma doon ko traité soble ak pomme de terre waaye wax dëgg yàlla bi ma rombee Kara bi ma traité waale Kara bi wallahi wal quran ñetti fan laa toog mu commencé di daje maanaam doonul loo xamante ni lu may làmbato la bi am na benn xaal boo xamante dañ ko jiyoon xaal bi moom dañu moon nan buddi xaal bi
tombeeg kara bi desoon tuuti ma traité ko benn yoon mais wallahi dem na ba mujj amul fenn foo xam ne boo taxawee xaal bi fii la yegg si woom xaal bu guddee noonu mosuma ko gis waaye wax dëgg yàlla produit la boo xamante ni nii loolu ñu naan lem lu mu neex ko ñëwul mënoo ko misaal neexaay ga ba mu tax mu xam ko waaye kara produit la boo xamante ni wax dëgg yàlla ah gis naa ni de produit mënu ko si gàncax parce que boo ko traité tey jii ba amee ñetti fan boo ñëwee di nga gis sa gàncax dina soppeeku fa mu newoon dana fa dépassé te it loolu la nit ñi la baykat soxla amul benn baykat boo xam ne bëggoo sa gàncax développé amul benn baykat boo xam ne bëggoo sa gàncax taxaw. waaw mbokk Sénégal mbokk internet yi safo di seetaan Kër Ndanane TV dafa mel ni bu ñu déggee li nga xamante ni moo di marque Kara bu Jolof agricole dafa mel ni moo di docteur ci tool moom daal lépp loo xamante ne dafay saafara tool rek Kara mi ngi ciy dox du ñu wax Kara nag di fàtte li nga xamante ni moo di Forcrop ak cristal engrais cristal bi donc mu nekkoon seen xarit seen doom Kiné bu Kër Ndanane TV fi nga xamante ni moo di Passy ànd seeg sama caméraman bu ñaawul bi macha allah sama lakkal Pamor alias Pek voilà ma leen nuyu bu baax di leen wax di leen jox dox daje si beneen numéro tourné ak suñu sponsor suñu partenaire Kara Jolof agricole à bientôt.